leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Gambia Mouride TV. di la wax avant ñu commencé vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te bés cloche notification bi. moo tax di gis ko ci sens kon mbokk abonné ngir dolli ñu sens ñu gën a jëm ci kanam nga bés cloche bi ngir dara duñ la raw waaye tim commentaire ngir mbir mi gën a am fayda ñu gën a jëm ci kanam kon jërë ngeen jëf. sëñ Bass Abdou Khadre man maa waxoon ne ku ko xoos ma ne la xaraas ndax maa ko bëgg amul benn procès bu ma commencé wax wala benn dossier wala ma lijjanti loo ko dara ngir adduna sëñ Touba tax ma bëgg ku bëgg sëñ Bass Abdou Khadre ngir sëñ Abdou Khadre sëñ Touba nga bëgg ku bëgg ku lay lijjanti nga koppal nag da koy wëri kuy def morom sëñ Bass Abdou Khadre du fi nekk ak sa baay boo ko yilif bu fi desee moom yow moo lay yilif boo fi desee yem ak doomam moo lay yilif koo xam ne da ngay tee lu mu am moo lay yilif boo ko bëggee yab da ngay ñàkk yow adduna jëru ko ñeneen nag lu leen loolu jaral ba mën a taxaw ñun ñii mu jaral na ko ndax mu ne buñ mënee dem ba duñ dem ci kenn di la wax suñu yitte sëñ Touba tam kon nag duñ lekk taraangay sëñ Touba di ko bàyyee ki noona waaye lii sëñ Mor def aw layi la ci wu leer nañ waaye sëñ bi sama gaay la ndax moo ma may nangam sëñ bi gaay la moo ma lijjanti nangam sëñ bi gaay la bu doon moom am passeport. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Gambia Mouride TV. di la wax avant ñu commencé vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te bés cloche notification bi. moo tax di gis ko ci sens kon mbokk abonné ngir dolli ñu sens ñu gën a jëm ci kanam nga bés cloche bi ngir dara duñ la raw waaye tim commentaire ngir mbir mi gën a am fayda ñu gën a jëm ci kanam kon jërë ngeen jëf.